ndax nit ki mën naa am lu ëpp jàmm fooguma ko ndax nit ki mën naa am lu ëpp valeur ci moom jàmm fooguma ko suuf si dafa yëngu ci Turquie diggante démb ak tey ay minutes yu néew lu toll ci 2 junni nit ba mu ëpp ko faatu nañu di wane ni nit la kenn xajul ci moom di wane ni jàmm la dara mënta wecc jàmm la dara mënta jënd loolu mooy li tax ñu war a bàyyiwaat xel ci Sénégal ni muy doxee politique bi mën na bañ a ànd ak fitna politique bi mën na bañ a ànd ak ŋàññante politique bi mën na bañ a ànd ak diirante mbagg politique bi mën na bañ a ànd ak jaayante doole tey suuf si yëngatu ci Turquie ak ci Syrie lan la ci waa dëkk ba man lan la ci waa réew mi man muy benn démonstration bu ndaw bu yàlla sant yenn ci ay mbindeefam ñu def ko muy suuf yàlla jël dogalam ci ni mu ko neexee sant suuf mu def benn démonstration bu ndaw ay bakkan yu bëri rot nañu ay nit ñu bëri jaaxle nañu ay père de famille ak seen ay njaboot di fanaan ci biti ñu sonn tey tumuraanke tey jaaxle lool tey amuñu fu ñu jëm xanaa kon ñi nga xam ne dañuy foog ni ci fitna la ñu mën a doxalee am réew ci fitna la ñu mën a dundee ci am réew ci fitna la ñu mën a amee li ñu bëgg war nañu dellu soit seen xel xam ni gouverner ci fitna kenn mënu koo am gouverner ci fitna kenn mënu koo am fàtte bu ñu Covid 19 li mu fi def kenn du ko fàtte ci ay njombe ay bakkan yu rot ay nit yu jaaxle ñépp nekk ci stress bu kenn xamul kañ lay jeex waa Turquie yeewuwaale ak fitna suuf si yëngatu muy tremblement de terre boo xam ni la mu fa buum bari na lool tey képp ku doon politique foofu noonu ci Turquie talatoo ko képp ku doon jaayante doole di yokk ay militants talatoo ko réew yépp àndandoo jaaxle ba président Erdogan di sàkku ndimbal ci àdduna bi ngir ñu mën ñëw jàppale ko ak ku nekk xam nga Turquie ni mu amee doole ci wàllu industrie ni mu amee doole ci wàllu banque ni mu amee doole ci wàllu armement ni mu amee doole ci wàllu lépp loo xamante ni bi puissance la économique la xam ngeen ni Turquie daf ci avancé bu baax te bu ngeen seetee yenn réew yu mel ni suñu bos di Sénégal di jëflante ak Turquie li ñu fiy tabax ci ay infrastructure xam ngeen ni kon réew la moo xam ni dafa développé ci wàllu industrie ci wàllu doole ci wàllu science ci wàllu lépp loo xam ne tey àdduna bi daf ko laaj waaye tey mu ngi tàllal loxo àdduna bi pour ñu dimbali ko ci lu matul 5 heures de temps yàlla wan leen boppam rey fa ay nit yu bëri suuf si yëngatu te kenn amu ci pexe industrie mënu ko régler force mënu ko régler arme mënu ko régler kenn xamul fan la yëf yi jógee loolu kon war naa jox misaal ci yeneen réew yi nga xam ni dañuy dund ci wàllu di xëqante di jaayante doole di warante nii laa toll ak nii laa mel ci wàllu politique ñu dellu soit xel xam ni ku gouverner bay wane doole bay jël ay dogal dafa fekk booba nga tal ko encore une fois ci jàmm dong la ñu mën a jiite am réew moo xam ki ko jiite tey moo xam ki koy jiite ëllëg ak ñi ko jiite woon ku nekk xam nga ni ci jàmm rek bu ñu waxee jàmm nag dañuy foog ni fii ak jëluñu ay ngànnaay di xeex jàmm nga fa mais waa Turquie xam ngeen ni ak Syrie nekkuñ ci jàmm démb ak tey et pourtant bal tàkku fa et pourtant xeex amu fa et pourtant xëccoo ci wàllu politique amu fa kon ñi ko tal ba nga xam ni seeni xëccoo yëpp ci wàllu politique lañ koy defee war nañoo xam ni bala nga naan naam ne fa te looy def lu nekk dafay fekk nga tal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni al fitna naimatu laana lahu man ayqadaha fitna moo ngi nelaw te yàlla rëbb na képp ku ko yee nañu moytandiku sosalante yi nañu moytandiku sajjalante xef yi nañu moytandiku jël nit ki transformé ko sa noon di teg ci kawam lu la neex te jaaduwul soppi ko benn ennemi di jàkkaarloog moom def kabal contre moom mu def ko jëmale ko ci yow wan la ni dëkk bi moomoo ko dama ci am wàll comme ni nga ci amee wàll mu nekk mujj nekk ay xeexoo yu doy waar yooyu yëpp nag dafay fekk ñu tal ko boo ko talul doo ko def kon bu ñu yàlla dimbalee ci amuñu tremblement de terre
amuñu ay volcan yuy tàkk amuñu ay bomb yu explosé waaye ay xëccoo la ci wàllu politique buñ ci soppi suñu bopp ay noon. gis ngeen tremblement de terre li muy metti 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 yàlla di ci wane boppam bu nekkee guerre lay gën a metti ndax dinañu rey ab innocent dinañu rey jigéen dinañu rey xale dinañu rey nit ku deful dara dinañu tee nit ñi doxi seeni ay soxla waaye tey tremblement de terre mënut a tee ca fa suuf sa yëngatuwul ña fa dëkk doxi seeni ay soxla mais bu dee guerre kenn du bouger kenn du dem ko jéppi woon ni ko sàkkal pexe anarchie ku nekk yi def lu ko neex. bàyyi leen xel li xew Turquie démb ak léegi doy na sëkk te war naa yee ku mu mën di doon nga xam ne ci jàmm rekk la ñuy doxale am réew ci jàmm rekk la ñuy jiite aw askan ci jàmm dong la suñu lépp mën a baaxee. encore une fois maa ngi leen di fàttali nii politique bi neex na loolu waaye bu ñu fàttee li nekk ci ginnaaw politique bi muy jàmm bis bu ñu ko ñàkkee dañu xam valeur bi. maa ngi leen di delloowaat ci kàddu yi docteur Imam Fakhi dafa waxoon ni law laa wujudul aks la ma kaana lil maana maanan bu fekkoon woon ni contradiction amul ci yu baax yi lu bon existe nekk ci wetam lu baax li du am valeur mais lu baax li nag boo ci yàggee ba yàgg ci da ngay foog ni daanaka amatul valeur mais bis boo ko ñàkkee di ko set te mënu koo gis nga xam ni amul njëg te kenn mënu koo wecci. nañ leen dakkal xol yu tàng yi nañ leen bàyyi wax yu ñaaw yi ci diggante tarixa yi nañ leen bàyyi wax yu ñaaw yi ci diggante kilifa diine yi nañ leen bàyyi wax yu ñaaw yi ci diggante waasu yi ak xeet yi. benn réew la benn xeet la kenn indiwu fi sa bopp kenn fekkul bu ñuy tabax Sénégal da nga judd fekk fi suuf fekk fi àll fekk fi ndox ay nit dajaloo ci bennoo gëstu ci wàllu xam-xam tëral ay charte bu nekk constitution ñu tëral ay charte mu nekk ay loi ñu sukkandiku ci liy sellal nekkunu askan wa kenn amul benn sañ-sañu jalgati ko ci màtta yi ndax jàmm la kenn amul njëgam. encore une fois yéen ñi politique yéen lay waxal loolu jàmm ko gën te deretu bopp du mooy mukk mbaggu borom. bàyyi leen xel ci nii da nga di jiite ay njaboot yu nekk ci seen ginnaaw bàyyi leen xel ci nii ñi nekk ci seen ginnaaw yéen dem nga leen mën a protéger. abonné leen MMD Média